fa mislahu laa yuridi. Sëriñ Bamba nee na lam yabdu. lam yabdu mislu Mustafa Muhammad. Ahmadul Xadim nee na lam yabdu dootul feeñ. lam yabdu mislu Mustafa Muhammad. mislal Mustafa ku mel ni ku nu tànn ka te mooy rasulullahi. siran wa jahran fil baraya samadi. nee na ci biir ak ci biti ku mel ni Sayyidina Muhammad musul ñëw te dootul ñëw. l'islam wal kufram. nee na kookoo ñëw tàllalal ñu diine l'islam nee na kéefar far nanu ko. wa binasiyati li kullin musamma. yaqudu bi zahiri wal batini man. ataw lillahi fi kullin sama. xidmatu an yuba sabat wal istiqamatan wa sawfan wa badli bana. Sëriñ Bamba nee na tudd gi ma tudd Xaadimu Rasul du ma dañ man Ahmadul Xadim di liggéeyal Muhammadu Rasulullahi ndax liggéey gi ma koy liggéeyal moo dañal sama ayib man Ahmadul Xadim ngir liggéeyal Muhammadu Rasulullahi. libaana kalu sama raysa li kulli man xat fudilu rawsa. sallallahu alayhi wa sallam. xadama taw fawqa kulli raxaba. nee na Seydina Muhammad jël na ñaari dëggoom yi teg ko ci mboolem loosu buuru yàlla yi mboolem loosu yonent yi mboolem loosu ku yàlla bind yu ci yàlla Muhammad nekk ca kaw. minu saaral hurru kulla man aba Muhammadu mishaala lam yaati. nee na sa waa ji ku mel ni moom mësul ñëw te dootul ñëw ci li wees. wala fi ma madaawa badan la yaati. sabatan rabbana lam yuridi. mislan la woo fa misla woo la yuridi. nee na yàlla sax xam nga lu xewa yàlla dootul namati di bindati ku mel ni sa waa ji rasulullah. saadatul wal baraa. yow ma la su wala da sawa maa bëgg Muhammadu rasulullah. ñeel na ko ak càng boo ne ko jàkk xam ne sa ngoddu nag alaxira. wa nabi Muhammad. nee na mooy kunu solooka. huwa rasulu. mooy ndaw li. wal xalil. nee na mooy xaritu yàlla. wala bi. mooy soppe yàlla. mooy njiit la. mooy tegtal la. barahul badiw. yàllaa ko yett moom rasulillahi. yàlla bindee ko lu mu bindeewul musu kenn. Sëriñ Bamba nee na incha allah Muhammad ana waay soppe rasulillahi Ahmadul Xadim ne ku mel ni Seydina Muhammad yàllaa ko bind mu gën a taaru yàllaa ko bind mu gën a màgg lu yàlla bind. nee na Seydina Muhammad moo gën ci mbindee fi moo gën lu yàlla bind. sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Maalik nee na lilil arubati. Baye Serigne Babacar Baye Alaaji Mansour Baye Alaaji Abdou Mouhamadul Habib Seydul Ali wa suufi attaqi xaami liwaa'i fi tariqa tijaniyati fi diyaari Sénégal maa nga ñibbi nag Mawlana Alhaaji Malick Ibnu Ousmane nee na keroog guddi juddug rasulullahi. Maodo nee na bi xirbatayni yasi maamatayni min labanin fi jalaw lil karami wooy njóogu fa man nee na maa salew su la taw mu daxalu fi diini faw jan fa faw jan mu dattanu ma mi kooke yàgg naa way Muhammadu Rasulullahi bi xal bi ya Cheikh Saadul Abi Saadul Abi bun Mouhamad Fadal maami taalibul xayaar bu Jéeli Muxtaar sëtu Seydina Muhammad wa naw mi ya xawdul xaybi billahi in kunta naayiman wa jalla jalaalul xaybi an xaali naw mi yaa kooke mooy dereti Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah sama mooy Muhammad. xam Moussa li mu bëgg mooy yëngal ma tàngal sama yaram. te it dama ko ci bañ tuuti damay bañ sama yaram tàng. te moom bu yaramam tàngee day jooy. te man sama yaram bu tàngee yow da ngay jooy ba El Hadj Ndiaye la day jooy ñii seetaan dañuy jooy. waa ji kenn du moom. macha allah. dafa sakkan. sallallahu alayhi wa sallam. xoola xol bu defaru. xol dafay feebar. yaram li ngi yaram di feebaree ñu hospitalisé la xol dafay feebar. dëgg la feebar nga xol di feebar mooy bu ñuy tagg Seydina Muhammad doo yëg dara. dëgg la waaye fii yaa ngi yëg dara. yow sa xol wér na. dëgg la. yàlla dafa woon Rasulullah ne ko bul sonn gaa yi mënuñu la bëgg. dëgg la. mënuñu la bëgg ndax seen xol yi dañu feebar. kallaa bal raana ala qulubihim mu ne kallaa mukk bal li fi nekk raana muur na ala qulubihim seen xol yaa muuru mënuñu la bëgg yow Seydina Muhammad ndax fi qulubihim maradun fazaadahumullahu maradan dëgër gi ñu dëgër bopp ba seen xol yi feebaree ñu dëgër bopp bañ a dem faju ji moo tax man yàlla ma doole ci akuk feebar mu di mooy ñàkk bëgg gi ñu màkk bëgg Seydina Muhammad ñàkk bàyyi xel gi ñu ñàkk bàyyi xel rasulullahi waaye fii ñu ngi wax ci Seydina Muhammad nga am loo yëg ñuy tudd mag ñu baax ñi di tudd yàlla nga am loo yëg yow wér nga allah ji te xol yu feebar dafa mel ni dafa xew waaw xam nga soxna dëggan fi may commencé muy li mu ni jigéen ju baax ju tànn ji jur ki gën gi mbindéef ndeysaan léegi la tànn amatul dëgg la moo tax cin di xooñ ñulug di ëpp
dëgg la. waaye dañ daan tànn. ndeysaan. soxna Jaara Buso 33 ans la am. ndeysaan. génn àddina jur mbër mu day ni Sëriñ Tuubaa ñu ko dàkkantal Xaadimu Rasuul. ndeysaan. bañ ko jox kaamilu mbusoo bi ni ko waatal fi nga jëm kër Maam Mor Anta Sali dafa sànni kaamil mi ni kaamilu bi yàlla lay waatee. ndeysaan. maay taal ba maay contact ba maay lumière maay tàkk jant ak soow kenn du wax. ndeysaan. te demagul booba ci kër ga. dëgg la. bi mu may ndox ki nga xam ne kii mooy maami Seydi Nooru. ndeysaan. di Cheikh Omar Fuutiyu demagul kër Maam Mor Anta Sali. dëgg la. te ba mu ko tàngee ndox di koom ñaan di ko may da ko doon doxe ginnaaw la doon doxe wit si Seydi Nooru Taal. Cheikh Omar Fuutiyu. ba mu dee ba bëgg egg si moom dañuy wël bët seen ba di jàkkaarloo mu jox ko ndox mu ni groupe sukk walaat ko ginnaaw mu ni soxna sëriñ Modou Ba Boussa mii waajuram kii de xawma koo koy dénk waaye dénk ko nitu ko yàlla ndax ba liggéey lu mu jut na dàmb rek penkook soowu yokk Maam Mor Anta Sali lu mu am ci Xaadimu Rasuul dama ni jigéen ju baax fu mu jaar am doom ju baax dëgg la. tànneef bàyyi tax dëgg la. léegi la kenn dul tànn dëgg la. te néew na ñaari jigéen ju baax am doom ju baax ji ruusoo def lu bon déedéet du ko def mukk jàddina dëgg la. yii nga gis mu xew yépp boo delluwaatee ginnaaw seet càlla la nga am na fu mu dangee dëgg la jiwu ba tànn. jiwu wa dëgg la jiwu. dama ni papa aan bu nawet jotee sa kemb set wicc nawet ba nangu ku déqawul xoolaatal sa bopp waaye du sa taw ba du yàlla du sa kemb ga billaahi ku déq muusee la jur muusi nag du jur kemb dama sa wax de dégg naa la gerte muusi du jur kemb waaw dégg naa la muusi du jur kemb dëgg la muusi mooy li ñu sew li ñu tuddee gerte diw ga dem moo ñaaru boo ko lekkee du sax boo ko jaayee du jar muusi yàlla na yàlla musal ci muusi kon li xew mooy nee naa doon fii démb mbër amatul làmb ja tëj na mbappate fi xew mbër maa ngi ci midi la tëdd sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi lu coow li bari nag ki yor ngat gu naqari borom parfait romb ko ne ni bër ànd ak moom balaa jub mbooloo ma du ñu xam kenn ku ci xeeñ tàgguwuñu dëgg la mooy bis bu mel nii nu dëgmal judd ci gën ci nit ñi gën min gi mindeef nu dëgmal bisam kenn ku ne war naa tal looy tal bàkkaar ya dem njaqare dem wallaay am lu ñëw muy naataange yàlla dimbali la rus la li nga dëgmal yépp ak li nga rus lépp ak at mi li ci liggéey lépp te neexul sunu borom yàlla jëllagal la ko indi nag mooy rus na maa def lu ñaaw ci lii ma dëgmal tey di toolu Muhammad naa bay ba sama mbay rafet sallallahu alayhi wa sallam sallallahu kon dafa am yoo xëy bu xewee xalaatoo wax nga ni xol bu feebaree waaye malade ak feebar bokkul dëgg la malade docteur lañ koy witili feebar du wér soo sëpp lu Muhammad ni ko cib tool du bay foo jaar booyal dëgg la macha allah fa tubaarakallah macha allah dëgg la waay fa tubaarakallah te xol yi dafa feebar xol yi dafa feebar oustaz Pape Hann fi léegi benn simili dinañ def pause nga duggal ñu nekk ci li nga xam ne loolu nga indi tey parce que li nga indi tey damay ñaan Joséphine sax bu ñu kenn dog fa tubaarakallah macha allah ndax li nga indi dafa rëy macha allah fa tubaarakallah macha allah nga ne ci lan ngay xuus tey oustaz Pape Hann Adja dégg tey maa ngi war a wax nit ñi keroog bi Seydina Muhammad juddoo bi su juddoo ba sallallahu alayhi wa sallam lu xew dëgg la maa ngi war a wax gaa yi wax leen ni bis bi Seydina Muhammad juddoo kañ la dëgg la ban weer la ak ban at la dëgg la waaye yonent Yàlla Muhammad bi mu juddoo la xew feneen ak ci ñeneen ndeysaan keroog guddi juddug rasulullahi ak yonent Yàlla Muhammad la mu wax ba mu juddoo ndeysaan la mu wax moom rasulullahi ndeysaan ak nu mu màggee ma wax la léegi la bokkul ak nit ñi dëgg la naa la wax ñaata weer la am raam ndeysaan ñaata weer la am ne ñokket jug taxaw ndeysaan ñaata weer la tàmbalee wax ndeysaan ñaata weer la wax ja set waxuma lay at de waxuma la ñaata at la am wax de dëgg la ay weer rek laa la wax ndeysaan rasul li tey ngay xam ni bokkul ak nit ñi déedéet ndax xale bu amee juróom-ñetti weer wax da ngay tiit dëgg la waaye rasulullah ci biir weeram ca la waxee ci biir weer ba ci weer ya ca la wax ja set wicc ndeysaan cay sallallahu alayhi wa sallam naa la wax ñun ci Yàlla Muhammad nu mu màggee sallallahu alayhi wa sallam tey jii ndeysaan bala ñoo daaneel naa la wax kañ la lislaam gën a taxaw nag gën a dëgër ak lu yun ci Yàlla Muhammad mu ji dénkaane sallallahu alayhi wa sallam naa la wax néeg ba mu juddoo macha allah naa la wax kañ la judd macha allah naa la wax bis ba mu juddoo macha allah naa la wax ba mu juddoo ña ko màggal macha allah tey ngay xam ni
soppay Seydil Hadji Malick yaakaari borom Touba maama Cheikh na Cheikh Saad bu ndeysaan xëy kenn du ma moom ndeysaan jërëjëf kon Joséphine ñu jox la antenne bi ñu def pause bu mu yàgg dellu si ndax lii la ñëpp na ma dégg mooy lii nga xam ne moom la oustaz Pape Hann indi te soppay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñoo wër addina bi fa tubaakàlla macha allah ci li ñu gis ak li ñu gisul nag waaw fa tubaakàlla macha allah kon ñu dem dellu si. ak soxna Kiné Libaas macha allah fa tubaakàlla produit ñoom publicité nañu seen bopp ba pare fa tubaakàlla macha allah xam naa ni puissance plus bi moom te laay xëy macha allah kon nag xam naa ne oustaz Pape Hann ba tey. ci suñu lépp. di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam di xamal nabiyen yeeg ñu ngi nuyu Mouhamadou May Garmi bu baax. di nuyu fa tubaakàlla macha allah képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. di leen xamal ne rek ñu ngi ci spécial Mawlud 2012 di ñaan yàlla ñu yegg ci gàmmu geeg jàmm ak salaam te lépp lu ñu fi ñaan rek fa tubaakàlla macha allah suñu borom bi nangu ko wesaare ko nag muy jàmm ci réew mi. nee naa jàmm ci réew mi la ñuy ñaan bu ñu ko fàtte ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo tax ñu tëgg lépp moo tax ñu defar lépp moo tax ñu bind lépp fa tubaakàlla macha allah kon nag oustaz Pape Hann ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam Adja dégg ngeen dama la wax démb nii la bis bu la romb rek ci bis yi ci fukki fan ak ñaar yi moo gën beneen bis bi nga romb bisu tey bii moo gën bu démb bi. waaye bis bi leen gën ñoom ñëpp mooy bisu guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la àdduna leer ca la jamono puuk réew ca la lépp leer ci maanaa ak ci wax keroog guddi juddug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi ñëw ci biir juddu gi mooy gàmmu màggal gi nuy màggal guddi juddug rasulullahi keroog bi Seydina Muhammad juddoo dafa am lu xew dañu laaj sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne ko ndax vérifié nga ba xam la njëkk rasul di juddu am na lu xew mu ne am na lu xew ndax la njëkk yun ci Yàlla Muhammad di juddu sallallahu alayhi wa sallam gisaane kat yi dañu dajaloo ne sa ngodd nag alaxira mbii mur nanu ko mi ngi ci biiru yaayam xaatimi nabi ina sayyidil mursalina habib rabbul alamina ki tax yàlla bind lépp mi ngi ci biiru yaayam ku ëmb rek defe ne yaa mbii mur sa ngodd nag alaxira soxna yëpp di lu la xeeñ nga ne ko bu lakk sama doom ji de ku ëmboon yaa ngi génn ci mbedd mi tiitaru yaakaar na yaa ëmb giir ñi ndekete yoo ki ko yàlla dencal mooy jigéen ji nga xam ne set na ci bépp tuuma ki ko yàlla dencal mooy jigéen ji nga xam ne set na ci bépp tuuma di Aminatu bintu Wahbin ibni Abdi Manafin Amina moomu amul lenn luñ koy tuumaale ci boobu jamono ci jigéenu Makka moo ci gën a tedd ci jigéenu Makka moo ci gën a rafet ci jigéenu Makka moo ci gën a baax ci askan ci puukare sa maam Xaaji Malik ni wa hiya xiina izin aala nisa sharafan wa nisbatan wa iftiqaaran min jululihimi ndax boobu aminatan mbir moom muy kun wuulu yaay rasulullahi naqiyat set na wicc an saairi tuhami ci mboolem tuuma yi yaay rasulullahi set na ci lu yàlla bind Mustafa tax dañuy bañ ñu ni moom day ku baax la de lu yàlla bind ma waaye day waaye yàlla setal ko ci mboolem tuuma yi ndax leer ga musul jaar ci ndiglu musa mooy yàlla wax naa la ko démb leerug rasulullahi ndig lu mu jaar rek yaay yilif jamono yun ci Yàlla Muhammad ñu tànnal ko yaay ju baax di Amina ñu jox ko Abdullahi gën ci giir Xuraysin donte yun ci Yàlla Muhammad famille bi ñu bokk duñu arab pire tey su ma laajoon ñan ñooy arab pire da nga naan ma giir Xuraysin donte rasulullahi famille bi ñu bokk duñu arab pire waaye ñoo gën ci arab yi dafa am lu ñuy wax arabul ariba am arabul mustaariba arabul ariba mooy arab ñi nga xam ne mësuñu am maam bu dul arab maam bu ñu mës a am rek arab la mais giir Xuraysin mës nañ am maam boo xam ne du arab wala sama sëriñ Maodo si taajul udaba wa adabi ulama yi mu Cheikhul Hadji Abdou radiyallahu anhu sama sëriñ Maodo dafa wax ni sall an rasulallahi ummata yaarubin ñoom xat kurirat fii rifaati tuxyaani sëriñ Maodo ni sallaajal ummata yaarubin giir yaarub an rasulillahi kanay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais ajaa dégg nga ne Pape Hann ñanay giir yaarub ma ne la giir yaarub mooy ñi nga xam ne ñooy arab pire ñooñu nga xam ne ñooy arab pire ki nga xam ni dafa bokk ci famille boo xam ni ñoom ñooy arabul mustaariba ndax rasulullahi mës na am maam boo xam ne du arab te giir yaarub maam bu ñu mës a am arab la sëriñ Maodo ni kon laajal arab pire ya kanay rasulullahi ndax Mustafa la li gën a dégg arab arabul abnaa yaarub ibnu qaatan alyamaniyun humul arabul ariba wa minhum jurhum alqabilatu allati marrat bi haajara ummi ismaila
fa sakkanat maaha fi ardi makkata ala sharitati an la tusharikaha fi zamzama wa lamma kabira ismailu tazawaja bint sayidihim wa hiya as-sayyida bintu midad ibni xaaris al-akbari fastaaraba minhum wa lidalika fa qurayshun hum al-arab al-mustaariba ngir qurayshin ñooy arab al-mustaariba waaye ki leen gën a dégg arab mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Amina yàlla jël Seydina Muhammad jox Abdoulaye di baayam Abdul Mutalib di maamam am saay-saay bu départ pour toji Kaaba ga Abraha la tudd daan nañ koy woowee ashram ñu laaj Alaaji Maalik luy ashram mu ni bakkan baa xaaj ñaar dafa tooñ papa mu dóor ko jaasi bakkan ba xaaj ñaar waaye pexem sooy na ayna al mafaru wal ilahu taalibu wal ashramul maghlubu laysa al ghalibu Abdoulaye mooy papay rasulullah gi yun ci Yàlla Muhammad mu nga ci biiru yaay ja jigéen bu ne yaakaar ne yaa ko ëmb rasul judd altine bis 20 avril moom Seydina Muhammad ku judd 20 avril yaa ngi Mustafa bokk jamono yaa yéen a bokk anniversaire ah sama ma ko wax min baadi 20 li naysaani jaa lana saadun wa fawzun wa gunmun gayri muxtani altine 20 avril ci la Seydina Muhammad judd bi yun ci Yàlla Muhammad juddoo 20 avril altine jigéen bu amoon rek ñoom seen bu tudd njurukaay yaa dee ndax dangaa jaaxle dangaa tiit ndax keroog bi mu juddoo Amina nee na dafa judd sukk ñaari bët ëmmam ya ab liir judd sukk sa ñaari bët ëmm tàllal benn baaraam ba banque ñeenti baaraam ya xool ca kaw mel ni kuy sàbbaal di wax ne jalla rabbin rafi'in waxii la sabaxa am ñu ni waxul loolu dafa sàbbaal dafa ni dafa judd rek sukk ñaari bët ëmmam ya tàllal benn baaraam ba banque ñeenti yi ni allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila samaam ni yuumi sababata miqbadan asabi'ahu mithla almusabbihi waaye yarnu ulwa zahimami yarnu muy ja al ulwa kawe mu Seydina Muhammad zahimami muy borom mu yitte mu Seydina Muhammad munu yuumi ma ngay junju ay awma a ma ngi as-sababata baaraamu sànnikaay ba miqbadan mbir moom muy aji ngëpp xaala kawnihi miqbad wal xaal wa tamyiz mansubaani ala ixtilaafi al-wad'i wal baani waaw summa kilaa naw'ayni jaa fadluhu munakkaran ba'da tamaami jumla maa nga ci grammaire bi de waaw miqbadan mbir moom muy aji ngëpp asaabi'ahu yeneen baaraam ya mu ne ci tekki waaw mooy allahu akbar kabira allahu akbar kabira walhamdu lillahi kathira waaw yàlla sunu borom màgg na waaw sunu waaye cant dana cant bari na waaye cant dana gën a bari sant gi ñuy sant borom bi subhanahu wa taala waaye màggal gi ñuy màggal yàlla bi nga xam ni moo car asamaan a juróom-ñaar mu too daanu ci bu mu feeñee keroog bi si juddoo bis bi mu juddoo amagul 2 secondes ci kaw suuf dafa judd rek wax lii waaye ñu samp 3 drapeaux ci ngay xam ni sa waa ji du moo kenn du moom benn penku lañ ko samp benn soowu benn ci digg Kaaba ga ra'at thalathata a'lamin qad intasabat fi ka'batin mashriqin wal maghribi tasimi 3 drapeaux benn penku benn soow benn ci digg Kaaba ga Kaaba ngay yëngu di jaayu na nii nga toog ba mu yàgg sa kër di yëngu da ngay tiit waaye Kaaba ngay jaayu ñetti fan dalul ngir màggal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tazalzalat ustuwanatu muluki ka ka'batin thalathata ayamin falam taqumi waaw Kaaba ngay jaayu di yëngatu ñetti fan ngir màggal Muhammadu Rasulullah dafa am buur yoo xam ni dañu waxoon ne adduna bi ñoo ko yilif ñu mel ni waa Kisra dañu woon ñoo yilif adduna keroog bi Seydina Muhammad juddoo seen pale baa daanu pour wax leen ni ki yilif adduna moom ko ñëw na te mooy Rasulullah yi ñëw na sallallahu alayhi wa sallam saawata ñoom durant 1000 ans tàkk-tàkk la ñuy jaamu diiru junni at ab dëkk la woon ñu ni tàkk-tàkk bi mooy yàlla dëkk bu ñuy wax saawata ñoom junni at ndox la ñuy jaamu keroog Seydina Muhammad juddu tàkk-tàkk ba fay ndox ma ñiis palaya daanu ñu xam ni sa ngodd nag alaxira ñëw na moo tax Muhammadul Busayri wax ni wa baata iwaanu kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashaabil kisra ghayri muttaimi wan naaru xaamilatul anfaasi min asafin alayhi wan nahru saa'il ayni min sadami wa saa saawata an ghaada buhayratuha wa rudda waariduha bil ghaysi hiina dammi ka anna bin naari ma bil maa'i min balalin huznan wa bil maa'i ma bin naari min darami wal jinnu tahtifu wal anwaaru saati'atun ngir màggal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fatubakalla ajaa déggéen waa ji nag judd na nag tey nag juddu gi laay waxtaane nag juddu waa ji nag judd na nag tey laa lay wax la xew ci juddu ga ak tey ngay xam ne rek bokkul ak nit ñi ndax li ngay màgg at sa waa ji weer la koy màgg li ngay màgg weer Moustapha bis la koy màgg tey laa lay wax naka la màggee naka la raamee kañ la ñaata weer la am wax ñaata weer la am wax ja set wicc ci loolu la ñuy xëy ñaata at la am la nekk ponkal ci loolu la ñuy xëy tey ci loolu la ñuy xëy Moustapha liman mislawo madana lilaay daay no ku farak moom doo mer bi nag bi la waa na ñëpp def ñu màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil Mustafa sa mawlidi sama trondo waajal waaja Muhammadu Rasulullah
fa ma ziltu fi zahwal mutajaddadi maa bëgg Muhammad fa yaa min la wooy fa yaa min la woo xalbun li awsa fi sadikoke moom mooy Muhammadu Rasulullah xusu fimtidaay ha shami Muhammada man mi maa bëgg Muhammadu Rasulullah taxara baxsan Muhammad wawa fadlan muxadab moo sama trondo waajal waaja mel weex daay bal Muhammadu Rasulullah maa gën gër na shakramu mi rabbi axnaay bal bali min jamilun jalilun fil xulubi wooy fil xulubi muwaasamoo sama trondo moom mooy Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah sama trondo waajal waaja lii baana kal musabaraysa li kulli man qad fudilu rawsa Sëriñ Bamba neena xul xadama taw fawxa kula raxaba minu saaral hurru kulla man aba Muhammadu misaalu lam yaati fi ma mala wala fi ma mada wa badal la yaati sabatana rabbana wàcc àddina tukkeegul dégg naa ñu ne àddina amul solo waaye fi ngay solo ba daan bu ko négliger moo la jig am na solo kon ki gën ñëpp wallahi Seydina Muhammad Baye jërëjëf Ndiaye àdduna amul solo an kay ndax li la yóbbu aljanna fii nga koy liggéey waaw lay tax nga dem aljanna fii nga koy liggéey waaw li la yóbbu aljanna fii nga koy liggéey waaye teraanga bi nu yàlla defal aja déggeen mooy ki ni yàlla booleel yàlla def ne ko sa gaañ a ñàkk sens mu ne ko ay yàlla mu ne ko li ma leen defal mu ne ko loo leen defal mu ne ko yow ndax neexuma woon man yàlla ma boole la ci xeetu njëkk wa xeetu njàll Adama ndax neexuma woon man yàlla ma boole la ci xeetu yuñ càll Moussa barki dem wallaay mbaa xeetu yuñ càll Isa waaye ma denc leen ba nga ñëw wallaay ndeysaan yàlla bind téeméeri junni yónni te ñaar fukki junni ak ñeenti junni génne ñetti téeméeri fukk ak ñett yónni leen nga gënal ma ci yow Seydina Muhammad yonent yu jàll ma jël génn ci ñaar fukk ak juróom ñu wax leen ci biir alquran génn ci juróom tudd na ulul azmi ma dugal leen defal leen examen nga jël premier mu yonent yàlla Nuux yonent yàlla Ibrahima yonent yàlla Moussa yonent yàlla Isa Seydina Muhammad sa waa ji bokkul ak nit ñi moo tax yàlla ne ko laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimul kitaba wal hikmata yàlla ne wa in kaanu min qablu la fii dalalin mubinin xam nga magum jëmm toll ni yàlla aja dégg maa ngi nuyu Oustaz Abdoul Karim Ba ndeysaan moom dafa bari xam-xam ku baax la xam-xam ci moom la ne mbaax ci moom la ne boo koy déglu dafa am looy yëg waaw moom tabarakallah dama koy Oustaz Mara ma ne ko Abdoul Karim arab yi muy làkk dafa neex wallaay yàlla gën a barkeel xam-xam amiin yaa rabbal mu ngi koy béggee bu baax a baax yàlla xam ndeysaan yàlla dafa ni rasulullah yi sallallahu alayhi wa sallam xam nga magum jëmm toll ni yàlla bu demee bay giñ la muy giñ ñor na ko yàlla ni la wallahi laam gi ci grammaire arab laamu xasam la xat gi di xatu taqiq ndax xat xarfu taqiq yanqasimu ila arbaati aqsaami taqiq wa taqrib wa taqlil wa takfir yàlla ni giñ naa ko te li may giñ sax dëggal ni maa xéewale julit ñi rasul ne ko loolu la xéewale mu ne ko yow isbaasa fihim rasulan jamono ji ma yónnee ndaw min anfusihim lu bokk ci yéen di nit ni yéen te mooy Seydina Muhammad te daa dégg leerug Seydina Muhammad nekk na fi junni at di wéttalante koog yàlla dara amagul yàlla dong ak rasulaay dong moo tax Jibril mës na ñëw di waxtaan ak yonent bi nabi ne ko Jibril bàyyi ma duma sa morom Jibril ne ko lu yàlla bind yow waaye maa la mag nag yow sa aadama sa maam aadama muy di ay junni at la man nekk naa fi junni at aadama ñëwagul duma sa morom rasulaay ne ko ñaata at nga am Jibril ne ko takkuma ko de waaye ma wax la at yoo xam ne di nga xam ne yàgg naa fi am na biddiw bu daan fenkee noonu arash bu fenkee balaa suux toog 70 000 ans juróom ñaar fukki junni at soo ko gisee benn yoon dund nga juróom ñaar fukki junni at te biddiw ba gis naa ko juróom ñaar fukki junni yoon xaw ma dégg nga maam dégg naa la Joséphine may ñu tuuti dégg naa la biddiw ba soo ko gisee benn yoon dund nga juróom ñaar fukki junni at te gis naa ko juróom ñaar fukki junni yoon rasulaay ree ne ko Jibril gone nga ana zalikal kawkab maa doon biddiw ba man maa doon biddiw ba ya'lam annahu lama ta'allaqat iradatu haqqi ta'ala
bi ijaadi xalqihi abrada alxaqiqata almuhammadiya min anwaarihi summa salaqa minha awalima kullaha ulwaha wa suflaha summa a'lamahu bi nubuwwatihi wa aadamu lam yakun ila kama xaala sallallahu alayhi wa sallam bayna arruhi wal jasadi summa bajasat minhu sallallahu alayhi wa sallam uyunu arwahi fa huwa jinsul aali ala jamii al ajnaasi wal abul akbaru li jamii al mawjudati wala mantaha zamanu bismi al batini fi haqqihi sallallahu alayhi wa sallam ila wujudi jismihi wa zahra muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil kulliyati jisman wa ruhan sawaaji muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pause nañ dem dellu si léegi dem seetaan revue de presse ak Lamine Samba Oustaz Pape Hann bul tuurongoñ sallallahu alayhi wa sallam nañ dem seetaan revue de presse dellu si léegi. bismillah waaroo gay ci tubaab bu sant joxaane waa conseil constitutionnel. wër leen sa ngodd nag alaxira sama doom ji judd na yuruntu yi ku ci nekk la yàlla joxoon nangu na ko jox na ko sama doom ji alima delloo ko kon lumb bu ñuul boobu nekk ci doomu aadama di rëy di ñàkk a maandu di limal léegi dañ ko dind ci rasulullah yi moo Mustafa baax moo yàlla ne ko boo nekkoon di ko xat xol wala nga nekk di ko gaaw a énervé wu kon lii nga am doo ko am. dëgg la. fa bima rahmatin min allahi lintal lahum walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan fadu min hawlik yàlla ne Seydina Muhammad fa bima rahmatin ci sababu yërmande min allahi bu tukkee ci yàlla linta nga nooyee lahum ñeel leen ñoom gaañi ne ko walaw kunta boo nekkoon yow Muhammad faddan ghalidal qalbi di ko dëgër xol boo nekkoon di ko gaaw a énervé wu kon lan fadu min hawlika kon gaañi du ñu bëbb ci sa wàll dëgg la gaa yi du ñu bëbb ci sa wàll xoolal Cheikhul Khadim jël léppam jox rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca la waxoon moom Serigne Bamba bàyyi Serigne Fall waxoon ni ngëneel teraanga benn la woon yàlla jox na ko rasulullah Serigne Bamba nee na ngëneel ak teraanga ku ko bëggati da ngay bëgg sa waaji te mooy Seydina Muhammad ñun ko Ahmadul Khadim mu ni raamal wara nay la fadlin musri'ina lahu bàyyi Serigne Saliou ne wal fadlu inda rasulillahi xaraaru wal fadlu xaraaru inda rasulillahi Serigne Bamba nee na nit ñi ku nekk yaa ngi sàkku pour am ngëneel raama sàkku na alwara mindee fi nay la fadlin amuk ngëneel waaye Ahmadul Khadim ne wal fadlu ngëneel day ñu ne ko mu ne xaraaru aji sax la inda rasulillah ci Seydina Muhammad aja dëggit mbaax ci Seydina Muhammad la yam sallallahu alayhi wa sallam maandu ci rasulullah la yam sallallahu alayhi wa sallam mbaax ak maandu ci Seydina Muhammad la yam waaye daan jéggale ka jëllale kilifa da ngay jéggale ba noppi di jëllale xam nga jéggaleeg jëllale ci maandu la bokk ak jéggale sa maam Cheikh Seydil Hadji Ma dafa wax ni wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ñu ni Maodo mun yaafu wa yasfaxu safhan an musiihimi sa maam Seydil Hadji Malick de bàyyi Sëriñ Babacar Si bàyyi Alhaji Mansour bàyyi Cheikhul Hadji Abdou Mouhamadul Habib ne wa laysa xayrul wara déet ngën ji mbindeef te mooy Seydina Muhammad yajzi muy fayantoo bi sayyi'atin ci yu ñaaw yañ daan def rasulullah loolu mbaax la loolu jikko ju rafet la ñu ne nu muy def mu ne yaafu wa yasfaxu safan an musiihimi day jéggale ba noppi di jéllale waaye akum jéllal xam nga mën nga jéggale mën nga jéllal mais jéllal non alxaj Njaay Loo Njaay ñetti baat day génn ci néegam rek ma dajeeg moom ci buntu néeg bi mu wóor ko ni dem ci poosam laa jëm ah wala ma ñëw mel ni ku koy tafu mu def nii na Cheikhul Hadji daan def waaw gën la ko yombalal gën la ko yombalal ndeysaan nga jël dem wallaay yaafu wa yasfa'u saf'an an musiihimi ndeysaan waaw day jéggale di jëllale yu bon ak yu ñaaw yañ daan def rasulullah yu bon ak yu ñaaw yañ daan def rasulullah dafa toog saxaaba yi benn waaye ñëw nuyoo ne asalaamaaleykum saxaaba yi fay ko mu ni Muhammad ibn Abdullah lay laajte ñu ne ko mooy borom bi ne mu jekk mi toog lu yàlla bind nag moo ci dàq nag kilifa fa la taar yem non xoola aja déggéen yàlla du yónni ku ñaaw du yónni ku ragal du yónni ku amul mbokk ma jël ki ci ligne ndax boo ñaawee doo neex a bëgg bay neex a gëm bay neex a déglu ma jël ki ci ligne bi miin nga lool de ndax ñoom tamit ñoom moom émission bi waaw bismillah allo salaamaaleykum waaleykum salaam soxna si ñu ngi leen di siyaare bu baax kilifa gi fay nañu leen ci barke weer wi alhamdulilah ndeysaan bismillah ñu ngi wootee Bamako waaw ñu ngi nuyu waa Bamako baal ñu rek nga wàññi télé bi waaw wàññil télé bu baax a baax yéen a moom émission bi dëgg la émission bi seen émission la bismillah bismillah
vraiment ñun dañ leen di sant bu baax a baax vraiment. ndeysaan jërëjëf waay. te ñu ngi leen di ñaanal te ngeen yàgg si suñu kanam bu baax a baax. vraiment amiin yaa rabbal aalamiin. ñaanal sama nijaay jooju suñ bi Njaay vraiment. ndeysaan waxtaan ak moom doy na war lool daal wax dëgg yàlla. ndeysaan doy na war lool xanaa di leen ñaanal ngeen yàgg ci lool rek. ndeysaan ak lu ngeen doon wax ci problème aventurier jamono yi ci ginnaaw loolu vraiment doon affaire bu doy war daal. ndeysaan ku ko dégg rek sa xel dina nekkat ci leneen daal wax dëgg yàlla. ndeysaan jërëjëf. yu mel noonu ngeen koy jàllale waat baax na trop daal parce que ñun nekk yàlla bi dañ ñuy encouragé trop daal wax dëgg yàlla. dëgg la ndeysaan. ñuy encouragé trop vraiment. jërëjëf ñu ngi nuyu waa Mali yëpp bu baax wallaay. ndeysaan nuyu nañu waa Mali yëpp. gàmmu gi ñu jug fii tam yàlla def luñ ci nag sëñ bi nangu ko ci barke sëñ Fallou. amiin yaa rabbal aalamiin. ci barke Mouhamed moom mu tax ñu koy def. ndeysaan sallallahu alayhi wa lépp sallam. daal suñu Sénégal gi yàlla def ci jàmm bu baax a baax. ndeysaan jërëjëf waay. ci barke sëñ Fallou. jërëjëf. leen di ñaanal bu baax nag. ndeysaan ñu ngi nuyu waa Bamako yëpp macha allah sénégalais yi fa toog di ñu seetaan ak ñi ne bitim réew numéro yaa ngi nii affiché émission bi bu leen fàtte ni seen émission la Alaaji balaa may joxaat Pape Hann dafa am sànq ñetti baat yoo xamante ne nekk daf ko wax muy jéggale jéllale ak jéllal loolu ñu jélloo mooy ram waaye lu bon ba lu baax fekk la ca mooy jélle jélle la da ngay dégg tëx dëgg la jéggale da ngay mënta doo fayu dëgg la ñetti baat moom la bàyyi sëriñ Cheikh maami sëriñ Cheikh Mbacke defoon waaw muy sëñ Bamba waaye mu mel ni dafa réer ci jamono dafa tukki nga naa réewul waaw tukki na waaw déggoo ma daal axa kay Alaaji dégg naa la dama la ne li gën a bon ci àddina mooy gor su wanteer boppam dëgg la te xamul kam ko jox du xam pireem bu génne yàq ko dëgg la dinaa la woon fii benn waaye dañuy sëriñ Cheikh Mbacke tey laa mas a jummi mun ko la juma rëy na de mun ko damaa gis ku jaay ngoro mun ko mu sam ngor comme ngor ni mu neexe ak ni nga ko xamee kenn amul pireem ba nga koy jaay kooku amul ngor dëgg la dama leen diggéen li ëpp solo dëgg ci personnalité nit ñi dañ ko mélangé bokkul boo amee wërsëg ñu ne am na personnalité wërsëg si yoxlul fu ko neex dal dina dal ci ku wéré di dëgg la dal ci dof dëgg la am déet dal ci ku manqué dal ci nag baa doole pire dëgg la aka fi bëri du jeex dëgg la personnalité mi ngi ci ngor li Oustaz Hann wax sànq loo fi bàyyi maa nga meññ ko bu tàllee baaraam kenn du ko dam Alaaji jamono ji daal loolu moo am dëgg la dafa am yoo xam yi nag xaas ak sens daa bokkul dëgg la sens a fi bari waaye xaas bëriwu fi dëgg la sens da ngay am loola jomb amoo ko woon démb amoo ko am démb li olof Njaay di léeb ak li géwal di léeb ni boo juddoo ci tagar ay bant la ni mu woowee soo jëkkee am wërsëg loo am pajaas ngoy génne jënd ko lal ci ab darab ndax sa yaram yi noddatiku pajaas men na waaw waa bismillah moom la matt yëpp dëgg la dafa am yoo xay déggan tant que mun nu koo dindi fii ci réew mi defar ko du yomb dëgg la waaye nag nu ngi nax suñu bopp te bindal nag denc Papa Hann dindi denc Alaaji Moussa Mbaye bind denc ñu ngi nax suñu bopp dama waxoon fii ne la kabi yóbbu fi téen juróom benn bëri koy pétrole nga bokk almet sol mbubum neloo taal ko wóorul dëgg la ci sa kaw la jëm déggoo de axan kay bi mu Sëriñ Tuubaa yi dem ci géej gi ànd ku yàlla bind ku Seydina Muhammad ak saa borom mi ko bind bi maam Alaaji Maalik di bëtt di dox witi Makka ant kenn ku Seydina Muhammad ak yàlla mi ko bind limaam bi muy doon ndox mi ant kenn dëgg la dafa am yoo xam ne yi gàtt xel ak baadoola biir ëppatu ko fekk witub dépassam jox soxnaa mu dugg waañ togg ba mu ñor ñu la kaay lekk bu siis amee ngor jeex fa dëgg la macha allah macha allah oustaz Pape Hann ba tey ci jikko yi rek ci jikko yi ajaa dégg ngeen tabarakallahu Baye Alxaj Njaay Lo ñu noonu moom xakim la macha allah waaw xakim la ndeysaan moom yal na ko yàlla yokk dëgg amiin da ci am ñoo xam ne boo leen ne jàkk sa xel day dem ci lu baax dëgg la sa xel day dem ci mbaax sa xel day dem ci Seydina Muhammad Moustapha Mbaye mu baax mi boo ne ko jàkk sa xel day dem ci Seydina Muhammad wallaay sallallahu alayhi wa sallam waaw Baye Alxaj Njaay Lo Njaay boo ne ko jàkk da ngay bëgg doole ko xam-xam waaw sa xel dem ci mbaax moom lu baax rek lay wax dëgg la baax waaw yow ajaa dëggeen kenn du yow waaye rasulullahi ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam mbaaxam dafa jéggi dayo mu Seydina Muhammad rasul toog ak saxaaba yi fi ma jàdde woon sànq benn waaye ñëw nuyoo ne asalaamaaleykum saxaaba yi fay ko mu ni Muhammad ibnu Abdullahi laay laajte ñu ni ko mooy borom mbind mu jekk mi toog
rasul toog ak jekk ak taar wa lu yàlla bind nag moo ci dàq lu yàlla bind rek moo ci gën a rafet dañu laaj Maodo Cheikh Seydil Hadji Malick ne ko ndax vérifié nga ba xam ne yonent yàlla Muhammad mel mu ni kanam nga nag rongu loon roogu ëpp xaliilu tadwiir li wajhi laysa kalsamatun aji néew ji wëndeelu kanam la waaye laysa kalsamatun dit gëllu góose kanam nga dit gëllu góose wa tuul ak gudd fil wajhi di nekk ci kanam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na bët yi dafa rëy la ci ñuul ni kukk la ci weex ne tàll rasul am taxawaay ndombay bari tasaaroo su ma saana ñaq day mel ni or ba wal këpp ca kanam ga saxaaba yi bu ñu bëggoon parfum dañuy bàyyi ba rasul ay ñaq ñu jël morso fomp ca ñaq ga jël morso ba dugal ci bërigo ndox yëngal bërigo ba xetu gët ku ne indi sa gurtu ñu duyel la boo sangoo sañ si raayoo war riixuhu laysa riixul miski yusbihuhu moom yaasin sallallahu alayhi wa sallam ñu ni ko mooy borom mbind mu njëkk mi toog waa ji nuyoog moom ne ko dëkk saa ngam laa jógee dama soxla temps ñu ni ma yonentu mu jóg jamono ñëw na ma ñëwoon di sàkku ndimbal ci yow rasul làmb poosé yëlbu nga mën a dégg rek ñaar fukk ne ca mu ne ko da nga ko fekkul de lii laa yor boo ko fekkoon te lu ma yor jox la saxaaba yi lu ngeen yore waaye teg ci ay kàddu yu ñaaw saxaaba yi ku ne génn jaasi Moustapha ne toog leen bàyyi jàmm gaa yi toogaat mu jàpp ci loxo waaj yóbbu këram ak gër ubbi gaal ga génne mantom ba jox ko génne dàll yee jox ko génne yére yi di jox ëmbal ko ne ko benn rek boo ko jaayee am li nga soxla li ci des may naa la ko li ci lay taala waa ji génn dox ñaari paatank yi nagam mu waññeeku ne ko dama dégg ñu ni yàlla yónni na la may ñëw di xool ndax sa jikko baax na ba xam da ngay mer may ñëw ba xam di nga énervé wu waaye kenn du la fekk ci mbooloo ba sa kër tëll la ba gis sa jikko ju ñaaw parce que amuloo ko kenn du la fekk nga wéet ba sa kër tëll la ba gis sa jikko ju ñaaw parce que amuloo ko yow la yàlla yónni ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam billahi sallallahu alayhi wa sallam billahi billahi sallallahu alayhi wa sallam Moussa xaaral ma fay riba bii nga àggale jox ko anta misbaaxu jox ko anta ni ko Mouhamadou Bousayri moo ko wax ni ko anta yow rasulullahi misbaaxu kullu fadlin yaay lamp bépp ngëneel yow rasulullahi anta misbaaxu kullu fadlin fa maa tas duru illa dégg nga mu ni ko fa maa tas duru du gongiku du donewu al adwa u leeri ila an daw ika lu dul sa leer yow rasulullahi mooy li ma jàkkaarloo yow nga may gis leer la leer googu nag mi ngi amee ci leer Muhammad rasulullah samaam aadama bi muy dee ay junni at la aadama dem na ay junni at Mustafa dooru ñëw am na lu xewoon malaaka yi ne aadama ne yàlla bul yónni aadama dañuy tur deret yàlla ne xam naa lu ngeen xamul inni aalamu maa laa taalamun xam naa lu ngeen xamul xam ngeen lu xewa affaire bi waa ji la aadama yàlla boole ko malaaka yi ñu def examen aadama gàññeen darajey rasulullahi Mustafa ne waykat bi nee na rasulullahi laka ñeel na la yow Seydina Muhammad zaatil ulumi jëmmi xam-xam min aalimil xaybi keroog bañ nekk ci aalimul xaybi wa minha ca foofa li aadamin ñeel maam aadama al asmaau tur ya ma ngi ko xamee ci darajey Muhammad rasulullahi billahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam nañ dem seeti régie Moustapha ndeysaan ndeysaan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
jërëjëf ndeysaan jërëjëf nañu ànd dem def pause dellu si léegi ba tey rek balaayi l'islam bàkku naa ko ke moom mooy muhammadu rasulullah tar bi ci yuusufa neex baat gi ci daawuda nguurug suleymaan ga yow dong muhammadu rasulullah yaa ko dénkaane xanaa yëgu ni yonen bu ne balaa ñëw day déclaré sa ñëw sallallahu alayhi wa sallam ndekete ndaanaani yow dong yaa leen may loo ñuy daane man mi maa bëgg muhammadu rasulullah cofal gi daal di ma dërëj billahi man mi ci sama xol bi la ni pëtëj di saf lu neex a neex di saf lu neex a neex ni ma përëj jiñ ma Seydina Muhammad ak waa këram muhammadu rasulullah gis nga man mi su ma tëddee ba guddi xaaj sama xel mépp nekk ci moom mani bërët nelaw ya jeex a jeex ngir sopp Seydina Muhammad ak waa këram sama trondoo gisul baayam ba tey déedéet mbéyam ja yàggul lool mu wéy yaa rasulullah noo nam ya naan le taal bi fayee taar bi ci Yusufa bëgg muhammadu rasulullah téel ma ko taar bi ci Yusufa taar bi ci Yusufa Baye Alaaj Njaay Lo Seydina Aïssa mooy waxtaan ak rasulullah yi taar bi ci Yusufa Aïssa naan ko waaw yum ci yàlla Yusufa rafetoon na de taar bi ci Yusufa xam nga nekk ak sa borom kër di ko wax beneen taaru góor du ko neex taar bi ci Yusufa Aïssa naan ko Yusufa daal rafet rek tax na ay jigéen di ko xool dagg seeni loxo taar bi ci Yusufa man da yum ci yàlla Yusufa bëggoon naa gis boobu taar taar bi ci Yusufa nabi naan ko waaw Aïssa yi wax dem nabi naan ko oho jékki-jékki Moustapha ne pat taar bi ci Yusufa Aïssa yi wax ba mu yàgg mu ngay ñaw lamp ba fay muhammadu rasulullah taar bi wooy ci Yusufa Aïssatu Seydina Aïssa ne bërët nabi téye ko ne ko foo jëm mu ne ko damay wut lu ma taale lamp bi taar bi ci Yusufa rasulullah ne ko Aïssa toogal ma niital la taar bi ci Yusufa Seydina Aïssa toog Seydina Muhammad ree ay waay taar bi wooy ci Yusufa bëñ yaa gën a weex perkaal gën a leer lamp maf taar bi ci Yusufa diggante sàkkar yàlla ba leer a ci génn moom rasulullah taar bi ci Yusufa iza takallama xaraju nuur min bani sanaya ay waay taar bi wooy ci Yusufa Aïssa yi wax Aïssa yi ñëw mu sabaay ree dig maa ngi leer nañ taar bi ci Yusufa Aïssa yi ñëw Seydina Muhammad di ree ay waay taar bi wooy ci Yusufa dem ba mu yàgg Moustapha ne ko Aïssa sa ñëw bi yàgg na taar bi ci Yusufa mu di ko sànni sa reejee neex yaa rasulallah muhammadu rasulullah taar bi moom ci Yusufa nabi sigg ak jekk waak taaro ne ko maa ngi Yusufa ko dàq ay waay taar bi ci Yusufa mu ne ko doo moroomam wa ajmalu minka lam taraxatu ayun taar bi ci Yusufa wa akmalu minka lam talid nisaa'u taar bi ci Yusufa yow daal nijaay xam nga lu xewa mooy xulixte mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixte kama tasaa'u neex baat gi ci Daawuda jigéen dootul jur ku mel ni yow Seydina Muhammad nguurug Suleymaan nga yow dong muhammadu rasulullah bët dootul teg bët ku mel ni sa jëmm ji yow Muhammadu rasulullah yaa ko dénkaane xam nga nijaay lu xewa dafa mel ni magasin taar la ca gën a rafet yaa ko jël yow rasulullah xanaa yëgu ni yoneen bu ne balaa yow daal nijaay ni comme ni mu la neexee noonu la la yàlla bindee yow Seydina Muhammad day déclaré sa ñëw billaahi ndekete ndaanaani yow dong yaa leen may lu ñu daane ma bëgg muhammadu rasulullah abdoulaye ay baayam muhammadu rasulullah amina mooy yaayam muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñooy maami muhammadu rasulullah xusay kilaab muhammadu rasulullah muratakabin ñooy maami muhammadu rasulullah Abdoulaye Abdul Mutalib jur ko Hashim jur ko Abdou Manaf Xusay jur kooku Kilaab jur ko Murata jur ko Kaab jur ko Luway jur ko Ghalib jur ko Fihri jur ko Malik jur ko Nadar jur ko Kinaanata jur ko Xusay Mata jur ko Mudrikata jur ko Ilyas jur ko Mudar jur ko Nizar jur ko Maad jur ko Adna maami góor ya maami jigéen yaa ngi nii fukk na Fatimatun Salma wa Atikatun Xubbe Hindan lahunna simmi Waxsiyatu bint Shaybaanin wa Maawiyatun bilwaawi Salma wa Layla
bayda udda lam tulami minhunna dandalatun la tansa atikatan wa baratun suma bintu saadi dil karami ñu laaj moo ndax vérifié nga ba xam Abdoulaye mi jur njool màkk ñu bokkal ndey ak baay sama Maodo ne xam naa wa abdu kaabata jaat minhu abda manafin maa zubayrin wa abdillahi xayrihimi bàjjen yee bokk Mustafa ndey ak baay mooy umaymata barata bayda atika arwa ñii daal ashiqa abdillahi fëxtanimi amina yaayam Wahb moo ko jur Abdou Manaf jur ko Zuhrata jur ko Kilab jur ko Amina Bartu bintu Awf moo ko jur Ibnu Ousmane Ibnu Abdou Dar Ibnu Xusay kooku Umu Habib moo ko jur Bintu Asad Ibnu Abdul Uzay Ibnu Xusay kooku Bartu bintu Awf moo ko jur Ibnu Abid Ibnu Awij Ibnu Abdiyin Ibnu Kaab càllaleeg Rasulullahi mooy amul maam bu ñàkk personnalité maamam yëpp dañu baax mooy sa waa ji Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam waxtu wi dab nañu fa tubaarkalla macha allah Mustafa yal na yàlla guddal macha allah macha allah Mustafa macha allah macha allah macha allah macha allah macha allah ndax it nag nga dem ba garage fekk fa oto bu paan ngay jël say bagage aj doo dem dëgg la ku bëgg a dem li bàyyi Alaaji Njaay loo wax léegi waa jaa ngi Medine dëgg la mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam mag ñi ku la raw rek mi ngi la raw ci bëgg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xoolal Cheikhul Hadji Malick ma ngay màggal guddi juddu Rasulullah foo dem ci réew mi ñu ngi koy màggal wallaay wallaay waaye ñeenti temps yi Moussa judduwu ci benn ñett yi judduwu ci jamonoy tàngaay judduwu ci dëgg la judduwul jamonoy mbóoya judduwul jamonoy sedd xam nga kañ la judd jamono bi climat bi normalé dëgg la faslu chita yi mooy jamono sedd faslu sëy fii faslu xarif mbóoya ak tàngaay judduwu ci mi ngi judd faslu rabia jamonoy lolli jamono bi climat bi normalé at ma ko defoon demande génn ku bëggoon liggéey am nga ku bëggoon jëkkër am nga ku bëggoon xaalis am nga ma ni bu ñuy màggal guddik juddug Seydina Muhammad loo wax yàlla mu def ko ndax yàlla sa waajee ko ñëw amiin wallaay kontaan nañu lool jërëjëf Pape Hann kontaan nañu fa tabarakallah macha allah Moustapha nii rek la ñu koy jàppee fu mu ne nii soo yeboo wax waa bureau ba ñu may la ay matin rek ndax lii yëpp bokk na ci addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw xam nga te diggan dafa am lu jàmm nag waaja dafa yeggali ci guddi gi fajar jot mu julli ñëw ni yaayam maa fi gën soxna mun ko teel nga de kañ la fi wàcc mun ko démb mun ko bët sa ndékkeegul ñu nu mu gëne mun ko daa gaaw ma gaaw wallaay ndeysaan comme tey dañ ko commencé muy bis bu mag bu nu dëgmal te espace nee na bu nu dëgmal bu dàq ba ca des dëgg la lii nu commencé nañ ko terminé bis bi jot wallaay macha Moustapha allah ak Oustaz wallaay macha allah li gën a bon ci àddina ci lu normal nga rax ca macha allah dina indi nag lu lewet wallaay te lii weex na ba pare man bàyyi mu dem wallaay macha allah gis nga xëy rek moo am solo fa tubaarkalla macha allah yal nañu yàlla nangul bépp jaamu bu ñu koy jaamu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bàyyi leen fi tamit ñoo di seen fan wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallah macha allah li duuf ci nag yëpp xajandowul ci cin li fa tabarakallah macha allah bépp sopp na bi rek ñu ngi leen di sargal ñun dañu gëm ne ñëpp bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallah macha allah xanaa kay ñàkk ko xam kay laay wax waaye fa tabarakallah macha allah ñëpp a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu yàlla fa tubaarkàlla macha allah ci beneen émission Wareef waaye ba tey rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tubaarkàlla macha allah yal na yàlla fayal ñu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. Sivop bi defar Caroskin moo leen doon may seen émission Wareef. man mii ci sama xol bi la ni pëtëj di saf lu neex a neex di saf lu neex a neex ni ma përëj jiñ ma Seydina Muhammad ak waa këram Muhammadu Rasulullah gis nga man mii su ma tëddee ba guddi xaaj sama xel mépp nekk ci moom ma ni bërët nelaw ya jeex a jeex ngir sopp Seydina Muhammad ak waa këram sama trondoo gisul baayam ba tey déedéet ndeyam ja yàggul lool mu way yaa Rasulullah noo nam ya naan le taal bi fayee taar bi ci Yusufa bëgg Muhammadu Rasulullah téel ma ko taar bi ci Yusufa taar bi ci Yusufa Baye Alaaji Njaay Lo Sayyidatuna Aïsa mooy waxtaan ak Rasulullah yi taar bi ci Yusufa Aïsa naan ko waaw yum ci yàlla Yusufa rafetoon na de taar bi ci Yusufa xam nga nga nekk ak sa borom kër di ko wax beneen taaru góor du ko neex taar bi ci Yusufa Aïsa naan ko Yusufa daal rafet rek tax na ay jigéen di ko xool dagg seeni loxo taar bi ci Yusufa man de yum ci yàlla Yusufa bëggoon naa gis boobu taar taar bi ci Yusufa nabi naan ko waaw Aïsa yi wax dem nabi naan ko oho jékki-jékki Moustapha ne pat taar bi ci Yusufa Aïsa yi wax ba mu yàgg mu ngay ñaw lamp ba fay Muhammadu Rasulullah taar bi wooy ci Yusufa Aïsatu Sayyidina Aïsa ne bërët nabi téye ko ne ko foo jëm mu ne ko damay wut lu ma taale lamp bi taar bi
ci Yuusufa rasulullahi ne ko Aysa toogal ma niital la taar bi ci Yuusufa Sayyidatuna Aysa toog Sayyidina Muhammad ree ay wooy taar bi wooy ci Yuusufa bëñ yaa gën a weex perkaal gën a leer lamp maf taar bi ci Yuusufa diggante sàkkar yàlla ba leer a ci génn moom rasulullahi taar bi ci Yuusufa iza takallama xaraju nuur min bani sanaya ay wooy taar bi wooy ci Yuusufa Aysa yi wax Aysa yi ñëw Mustafa yi ree dégg maa ngi leer nañ taar bi ci Yuusufa Aysa yi ñëw Sayyidina Muhammad yi ree ay waay taar bi wooy ci Yuusufa dem ba mu yàgg Mustafa ne ko Aysa sa ñëw bi yàgg na taar bi ci Yuusufa mu ni ko sànni sa reejee neex yaa rasulullahi Muhammadu rasulullahi taar bi moom ci Yuusufa nabi sigg ak jekk waa kaaro ne ko maa ngi Yuusufa ko dàq ay waay taar bi ci Yuusufa mu ni ko doo moroomam wa ajmalu minka lam taraxatu ayun taar bi ci Yuusufa wa akmalu minka lam talidi nisaa'u taar bi ci Yuusufa yow daal mi jaay xam nga lu xewa mooy xulixte mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixte kama tasaa'u neex baat gi ci Daawuda jigéen dootul jur ku mel ni yow Seydina Muhammad nguurug Suleymaan nga yow dong Muhammadu rasulullahi bët dootul teg bët ku mel ni sa jëmm ji yow Muhammadu rasulullahi yaa ko dénkaane xam nga di jaay lu xewa dafa mel ni magasin taar la ca gën a rafet yaa ko jël yow rasulullahi xanaa yëgoo ni yonent bu ne balaa yow daal di jaay li comme ni mu la neexee noonu la la yàlla bindee yow Seydina day Muhammad déclaré sa ñëw billaahi ndekete ndaanaani yow dong yaa leen may sallallahu alayhi wa sallam daane ma bëgg Muhammadu Rasulullahi Abdoulaye ay baayam sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu Rasulullahi Amina mooy yaayam Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñi ñooy maami Muhammadu Rasulullahi Xusay Kilaab Muhammadu Rasulullahi Muratakabin ñooñi ñooy maami Muhammadu Rasulullahi Abdoulaye Abdul Mutalib jur ko Hashim jur ko Abdou Manaf Xusay jur kooku Kilaab jur ko Murata jur ko Kaab jur ko Luway jur ko Ghalib jur ko Fihri jur ko Malik jur ko Nadar jur ko Kinaanata jur ko Xusay Mata jur ko Mudrikata jur ko Ilyas jur ko Mudar jur ko Nizar jur ko Maad jur ko Adnan maami góor ya maami jigéen yaa ngi nii fuhna Fatimatun Salma wa Atikatun Hubbe Hindun lahuna simmi Waxsiyatu bint Shaybanin wa Mawiyatun bilwaawi Salma wa Layla uddalam tulami minhunna indalatun la tansa Atikatan wa Baratun suma bintu Saadu dil karami ñu laaj ndax vérifié nga ba xam Abdoulaye mi jur njol màkk ñu bokkal ndey ak baay sama Maodo ne xam naa wa Abdu Kaabata jaat minhu Abda Manafin ma Zubayrin wa Abdillahi xayrihimi bàjjen yee bokk Mustafa ndey ak baay mooy Umaymata Barata Bayda Atika Arwa ñii daal ashiqa Abdillahi fëxtanimi Amina yaayam Wahb moo ko jur Abdou Manaf jur ko Zuhrata jur ko Kilaab jur ko Amina Bartu bintu Awf moo ko jur Ibnu Ousmane Ibnu Abdou Dar Ibnu Xusay kooku Umu Habib moo ko jur Bintu Asad Ibnu Abdul Uzay Ibnu Xusay kooku Bartu bintu Awf moo ko jur Ibnu Abid Ibnu Awij Ibnu Abdiin Ibnu Kaab càlleg rasulullahi mooy amul maam bu ñàkk personnalité maamam ñëpp dañu baax mooy sa waa ji Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam waxtu wi dab nañu fa tubaarkalla macha allah Mustafa yal na yàlla guddal macha allah macha allah Mustafa macha allah macha allah macha allah macha allah macha allah ndax it nag nga dem ba garage fekk fa oto bu paan ngay jël say bagage aj doo dem dëgg la ku bëgg a dem le bàyyi Alaaji Njaay loo wax léegi waa jaa nga Medine dëgg la mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam mag ñi ku la raw rek mi ngi la raw ci bëgg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xoolal Cheikhul Hadji Malick ma ngay màggal guddig juddu Rasulullah foo dem ci réew mi ñu ngi koy màggal wallaay wallaay ndeysaan waaye ñeenti temps yi Mustafa judduwu ci benn ñett yi judduwu ci ndeysaan jamonoy tàngaay judduwu ci dëgg la judduwul jamonoy mbóoya ndeysaan judduwul jamonoy sedd xam nga kañ la judd jamono bi climat bi normalé dëgg la faslu chita yi mooy jamono sedd faslu sëy fi faslu xarif wallaay mbooya ak tàngaay judduwu ci wallaay mi ngi judd faslu rabia macha allah jamonoy lolli jamono bi climat bi normalé macha allah at ma ko defoon demande génn macha allah ku bëggoon liggéey am nga ku bëggoon jëkkër am nga ku bëggoon xaalis am nga ma ni bu ñuy màggal guddik juddug Seydina Muhammad loo wax yàlla mu def ko wallaay yàlla sa waajee ko amiin wallaay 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 kontaan nañu lool Pape kontaan nañu fa tabarakallah macha allah Moustapha nii rek la ñu koy jàppee fu mu ne nii soo yeboo wax waa bureau ba ñu may la ay matériel rek ndax lii yëpp bokk na ci addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw xam nga tey diggan dafa am lu jàmm nag waaye dafa yegg li ci guddi gi fajar jot mu julli ñëw ne yaayam maa fi gën soxna mun ko teel nga de kañ la fi wàcc mun ko démb mun ko bët sa ndékkee guñu nu mu gëne mun ko daa gaaw ma gaaw wallaay wallaay ndeysaan comme tey dañ ko commencé muy bis bu mag bu nu dëgmal te stage nee na bu nu dëgmal bu dàq ba ca des dëgg la lii nu commencé nañ ko terminé bis bi jot wallaay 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 macha allah Moustapha ak oustaz wallaay wallaay macha allah
li gën a bon ci àddina ci lu normal nga rax ca. macha allah dina indi nag lu lewet. wallaay te lii weex na ba pare. wallaay bàyyi mu dem. wallaay macha allah gis nga xëy rek moo am solo fa tubaarkàlla macha allah yal nañu yàlla nangu bépp jaamu bu ñu koy jaamu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bàyyi leen fi tamit ñoo di seen fan wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakàlla macha allah lii duuf ci nag yëpp xajandawul ci cin li fa tabarakàlla macha allah bépp sopp nabi rek ñu ngi leen di sargal ñun dañu gëm ne ñëpp bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakàlla macha allah xanaa kay ñàkk ko xam kay laay wax waaye fa tabarakàlla macha allah ñëpp a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu yàlla fa tabarakàlla macha allah ci beneen émission Wareef waaye ba tey rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakàlla macha allah yal na yàlla fayal ñu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. Sivok bi defar Carol Skin moo leen doon may seen